Sénégal dafa nekk à la croisée des chemins mooy dafa nekk tournant boo xam ne ku nekk ci ñun dafa war a lan bu baax ñu bañ a def erreur surtout de choix. Sénégal dafa di dëkk boo xam ne ay ressources yu bëri dañ fa commencé di génn muy ay pétrole gaz ay minerais bu nekk mu ngi fiy génn muy dëkk boo xam ne sur le plan des infrastructures sotti na ay paliers yu bëri ba actuellement li ñuy gis ci pays émergents yi ñu ngi ko commencé di gis Sénégal. mu nekk également un pays boo xam ne universités yi ñu ngi yokk ça veut dire que classe intellectuelle bi tamit mu ngi yokk jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo war a porter le développement et représente actuellement 75% de la population dëkk bu mel noonu dañ ko war a bàyyi xel bu baax te élection yi ñu jëm élection yu am solo pour avenir du Sénégal message bi nag mooy sénégalais yi surtout la jeunesse nañu bàyyi xel bu baax ne ab dëkk kenn du ko fooye boo koy jox da nga koy jox ñu am expérience ñu mën a liggéey ñu bugg dëkk bi ñu respecter institutions yi ñu respecter les chefs religieux muy musulmans comme chrétiens ñoo xam ne xam nañ yan pilier ci la Sénégal taxaw ba yëngatuwul daanuwul pour que ñoom également ñu mën a sàmm piliers yooyu te piliers yooyu nag mooy piliers yi nga xam ne ñoo ñuy jox jàmm ñoo ñuy jox salaam mais également ñoo ñuy permettre dans quelques mois ñu mën a exploiter suñu ressources yooyu yàlla baaxee ñu si nu mu gën a baaxee mu jëriñ Sénégalais yi mais ñi muy jëkk a jëriñ nag mooy la jeunesse yi nga xam ne ñoom ñoo toll si liggéey ñoom ñoo toll si àdduna ñoom ñoo toll si samp kër ñoom ñoo toll si fay bor seeni waajur ñoom ñoo toll si jàng mi ñu jàng xam-xam à l'université comme dans l'artisanat wala au niveau de la pêche ñu mën koo exercer mais lépp nag mënul am si lu dul si jàmm donc le message daal loolu la woon te boo gisee ni waa Mbour uyoo tout le département et plus particulièrement la commune de Mbour ba madame le premier ministre notre tête de liste nationale une fierté sénégalaise une fierté pour la femme sénégalaise mënul sax wàcc otom dafa mujj def discours am si otom wàññee ko dem vraiment xel dal na ça veut dire que la manipulation n'a pas marché et que la vérité finira toujours par triompher. Les Sénégalais ont compris que la liste Benno Bokk Yaakaar c'est la meilleure liste et que Inch'Allah le 31 juillet ñëpp moom la ñuy voter ñu gagné continuer nag liggéey bi nga xam ne commencé woon nañ ko depuis longtemps. Sénégal nañ waxante dëgg rek ñiy campagne ci Sénégal yëpp ay autoroute à péage la ñuy jaar ay tali yu baax di jël ay train yaa ngi dégg loolu dañ ko war a magnifier dañ ko war a accepter te dañ ko war a consolider. ñuy gërëm bu baax son excellence le président de la république bi ñu choisiral une tête de liste bu xam lan mooy état bu xam lan mooy institution bu xam nu muy waxe boo xam ne bu toogee kilifa diine yi dina xam naka lay toogee buy wax ak ñoom ndax dina xam naka la koy waxee bi ñu commencé ba tey yàlla mu ngi koy dimbal ci accident wu làmmiñ te incha allah ñu ngi koy ñaanal mu continuer campagne ba mu jeex ñu continuer liggéey bi Sénégal jëm campagne bi mot d'ordre bi ñu joxe woon c'était de faire mètre carré par mètre carré bouche à oreille corps à corps te loolu tous les comités électoraux yi nekk ci quartier yi l'ont bien compris boo gisee waaye yàq na xel il faut ñu dem ci biir kër yi déconstruire manipulation yi nga xam ne mu ngi jàll ci yenn saa ci réseaux sociaux yi loolu moo taxoon ñu doon def porte-à-porte dugg ci kër yi te le bilan est satisfaisant. bu ñu demee à une semaine des élections moins d'une semaine des élections ñu gis mobilisation bu mel nii ça veut dire que les Mbourois ont compris et que le message est passé te ñu ngi ñaan yàlla suñu borom ñu continuer nii si jàmm nag boo gisee suñu campagne ren foo ree waxtaan ak nit ñi amul violence amul xeex amul xuloo dugg si kër yi bu fekkee ñuy añ doog moom bu fekkee ñuy naan attaay ñu naan attaay ak ñoom on a humanisé la campagne électorale te loolu mooy bilan bi nga xam ne nii moom lañ si war a gën a retenir nañ continuer noonu Sénégal loolu rek moo fi xew bu yàgg Senghor danañ wax ay Ablaye Wade ay ñëpp di ree Ablaye Wade di wax Senghor ñëpp di ree Ablaye Wade di wax Abdou Diouf yaa ngi dégg Moussa Forage madame Molin ñëpp di ree ñu naan kan bopp bu attanul karaw lu muy attanee réew ñëpp di ree loolu mooy campagne ñu waxante ay yu neex ñu tooñante mais nag àgg ba ci yenn violence verbale wala physique yi loolu yal na si yàlla musal ni ñu bilan daal campagne bi vraiment on est satisfait et on est rassuré pour une victoire éclatante au niveau du Sénégal mais plus particulièrement au niveau de Mbour.